salaamaaleykum sëñ bi ñoo ngi lay ziar. aleykum salaam soxna si ñu ngi lay fay bu baax. tur bi ak sant bi. Abdou Khoudoss Diop. Abdou Khoudoss Diop naka marché bi ak événement bi. waaw gis nga fii mooy marché Espagne événement bi nag ñu ngi ci nii pour indi bagage yu rafet pour waajal client yi ndax ñun am na loolu Jolof suñu sag ak suñu lépp Jolof la nekk. ñu ngi dëkk ba Touba dikk fii indi fi bagage yu rafet bagage yu jigéen ay accessoires lépp pour waajal événement bi. waaw. mbaa bagage yaa ngi dox. waaw alhamdulilah nii moom ñi nga xam ne ñu ngi dëkk ci village yi ñu ngi ñëw di jënd si mais nag ñu nekk ci dëkk bi moom après dernier moment lay ëpp lu ñu jënd ndax ay jaaykat la mais ins bi ñu ngi sant yàlla bu baax. mbaa bagage yi cherul yomb na. non bagage yi moom duñu wax ni yomb na ndax gis nga li fi jaar moo tax affaire yi moom daanaka dafa yokk ci kaw lu yokkawul si ñun mais tamit ñu ngi ciy def effort ngir clients yi mën a jënd lu yomb ndax toujours ñun ñoo leen di jaay bagage kon buñu sañoon képp ku dikk njëg loo mën a indi da nga fekk li nga soxla. waaw da ngay gis ñoo xam ne ni événement su ñëwee suñ jëndee juróom jaayee téeméer. waaw loolu am na ñoo xamante ne dañuy jënd juróom jaay téeméer wala jënd juróom jaay junni mais ñun bokkul si ñooñu ndax ñun dañoo clienté am ay client di jaay en gros di jaay détail di ko jaay tamit si bon prix ndax it wax dëgg yàlla dañoo taamu mais nag qualité la leen di jaay lépp daal waaye indi da nga fekk sa bagage moom incha allah. incha allah noo gisee Jolof TV jóge ba Dakar ñëw ba Daara Jolof seet si leen. waaw Jolof TV moom kontaan nañ si ñoom ñun waa askan wi yëpp muy man muy sama morom ndax yéen a ngi wane li nga xamante ni moo nekk ci marché bi nekk ci dëkk bi su ma juumul heure bii daaw ñëwoon ngeen fi booba macha allah yéen ngi may fekk fii ci casque bi ci bintu bi foofu ngeen ma fekk den ma interview tey nag macha allah maa ngi ci place bi fekk ngeen ma fii ci place bi ma sanc mu nekk bees mu nekk mbégte Bijouterie ak kër borom daaru mais yéen kontaan nañ si yéen seen liggéey. adresse bi fan ngeen nekkee. fii nu nekkee nii moo nekk marché Espagne waaw nekk en face mairie bi fii la nekk waaw. en face mairie bi. turu bitig bi. fii mooy mbégte Bijouterie waa kër borom daaru. mbégte Bijouterie waa kër borom daaru. képp ku fi ñëw da ngay bég. incha allah moo tax mu tuddee ko mbégte Bijouterie. kontaan nañ bu baax a baax jërëjëf. kontaan nañ si yéen kontaan nañ bu baax a baax. soxna si noo tudd ak noo sant. man Penda laa tudd Thiam laa sant. Penda yaa ngi fii si place bi. waaw maa ngi ci place bi fi laay liggéeyee nekk ak sama rakk ju baax nag macha allah waaye place bi moom lépp loo bëgg ci yëfi jigéen moo ngi fi yëfi góor tamit moo ngi fi te li ñuy jaay macha allah cherul te qualité la marque rek lay jaay wax dëgg yàlla. marque rek lay jaay bagage yi mbaa cherul. non cherul kenn ku nekk boo ñëwee dinañ xoole fi sa doole toll ñu naxanteeg yow fexe ba jaay la parce que nit loolu rek la am tax xam nga événement bu tollee fii ñun ñëpp ay jaboot lañ te ku nekk xam na ne jigéen dafa sonn te dañoo bëgg lu rafet te boo duggee fii moom di nga sañse di nga sol lu rafet macha allah. noo gisee Jolof TV jóge ba Dakar ñëw Daara Jolof seet si leen. waaw kontaan trop si Jolof TV seen liggéey am na solo li ngeen def tamit rafet na macha allah ci kaw ci kanam ci lu baax. amiin amiin merci beaucoup kontaan nañ bu baax Penda. salaamaaleykum yaay boo ñu ngi lay nuyu. maaleykum salaam sama doom maa ngi lay fay. tur bi ak sant bi. Adja Awa Cheikh Mbaye mu Serigne Babacar Sy. Adja Awa Cheikh Mbaye mu Serigne Babacar Sy nuyu nañ la jaar na naka marché bi ak événement tabaski bi. sant yàlla rek julli ci yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam ñun daal ñoo ngi fii ci marché Espagne di fi jaay di yëngatu ci bagage yi waaye bagage yi nag seer gi nga dégg ne ñu ngi koy wax du ci ñun xoolal jëlee bagage fu mel ne Bénin wala nga dem Cotonou wala nga dem Banjul ak feneen dem Dakar jënd andi fii sa bagage teg fay gardien fay location courant ak leneen bagage yi dafa seerewut ci ñun ca kaw la seere moo tax événement tabaski ren bi ndax événement bi dina neex ak lépp lu fi jot a jaar. xanaa sant yàlla rek ndax nit moom bu amee wér day sant yàlla julli ci yonent bi ñoo ngi sant yàlla daal ñu ngi foraatu ndànk nag waaye affaire bi moom des na nag bagage des na moom wax dëgg yàlla jaragut waaye ñu ngi laal nag dara sant rek bu baax wax dëgg yàlla di leen ñaanal tamit yéen waa télévision wax dëgg yàlla yéen yi ngeen xam ne Jolof TV ngeen ñu baax ngeen yéen a ñuy jàppale yéen a tax ñuy xam suñuy bagage di ñu génnee nit ñi duñu xam ngeen ñëw ci marché bi vraiment kenn mënu leen a fay te da ngeen koy def gratuit da ngeen koy def toujours ngir yàlla ñun daal ñu ngi leen di ñaanal seen télévision bi yàlla na jëm ca kanam ak kanam ba fi ñuy dégg télé yu mag yëpp ñu di ko fa dégg ndax yéen a ngi ci bay seen waar fu Jolof egg yéen a ko fa egg la bàyyi ngeen ñu xel yéen a ngi ñëw ci ñun ñu ngi leen di ñaanal yàlla na barkeel ku bëgg a ñëw sa bitik fan lay jaar. boo jaaree ci buntu gendarmerie rek boo duggee fii boo ne bitigu Serigne Babacar Sy ñu indi la nga ne ana Adja Awa Cheikh Mbaye di nga fekk sama doom
muy Mohamed ak Cheikh Yoro ñoo may jàppale daal ci bagage yi. dëgg la ñu ngi ci yëngatu de wax dëgg yàlla ñu ngi sant yàlla bu baax boo duggee marché Espagne foo ne Adja Awa Cheikh Mbaye ñu indi la. dëgg la wax dëgg yàlla. no comme tabaski bi comme bagage yi daal mi ngi dox bu baax. waaw wala maanaam comme des na 2 jours. des na 2 jours wala te 3 jours. bagage yaa ngi tege. xam nga des na 2 jours wala 3. bagage yaa ngi tege nag ndax cher bi ñuy wax du ci ñun. fa ñuy jënde foofu la seere. lépp a cher wax dëgg yàlla nag. te xam nga jaboot yi waaye te ñun nag ñu ngi jàppale nit ñi. ku comme ñëw rek transport bi sooy ñëw ak yooyu mbaa du leen sonal. du ñu sonal nag parce que oto yi ñuy jël oto daara lañ ñoom tamit ñu ngi ciy jàpp wax dëgg. léegi nag ku bëgg yu baax yi ci bagage yi boo ñëwee fii rek nga jàpp ci ñu jàpp ci ku ne ñam dara. incha allah waaw noonu rek la. incha allah lan ak lan ngay jaay. ah gisoo man maa ngi jaay ay jasner maa ngi jaay ay perle maa ngi jaay tis cuub VIP ak dàll yi. maa ngi jaay yëpp daal macha allah boutique moom bitigu sëñ Babacar la lépp fi nekk ay drap de lit ay jasner cuub. vax yi gis nga ko maa ngi jaay macha allah daal ak pochette ak saag ak yëpp. ak yére xale yi. dëgg la waaw ndax gis nañ fi te saag yi am classe. saag yu am classe nag laay jaay ndax man xam nga ñi may jaay samay xarit lan. te Jolof bëgg nañ lu baax xam nañ ko ñu ngi jënd nag wax dëgg nag. macha allah gis nañ fi moom saag yi am classe te yaay booy macha allah dangaa jongo ma. sant rek sant doo jaay lu ñaaw. du ma jaay lu ñaaw nag may awa Serigne Babacar Sy. kontaan nañ bu baax ci yow soo doon wax tey si Jolof TV lan ngay wax. xanaa ñaanal ko nag wax dëgg yàlla ndax mi ngi bay waaram mi ngi dugg ci nit ñi di leen nemmeeku du xool suñu jafe-jafe bàyyi wuñ dara wax dëgg yàlla yéen kenn mënu leen fay ndax bàyyi ngeen ñu xel xam ngeen ne ñoo ngi góorgóorlu ñu ngi liggéey yéen tamit yéen a ngi siy jàpp sol seeni daal di dem si nit ñi di waxtaan ak ñoom di leen encouragé yéen dañ leen ñaan seen télévision bi yàlla na jëm ca kanam a kanam fi ñuy dégg télé yu mag yi yàlla nañ ko fay dégg amiin amiin ndax wax dëgg yàlla kenn mënu leen fay amiin amiin vraiment ñu ngi leen di kontaan nañ yaay booy jërëjëf. merci